Tough records. Jàng sa publication Facebook mi ngi toj temps yi mi ngi toj Facebook wu tof yi nice na oui ma ñëw talaguma la non mais seen jili ma ñëw dégg naa la maa ngi ñëw waa lii lan la tamit patient bi place am la danga ñëw nee naa la maa ngi ñëw maa ngi doon ñëw d'accord gis naa ni bi ma ñëwee ba tey da nga jël ci téléphone bi concentré ci loolu rawatina sax ci réseaux sociaux yi yaa ngi TikTok yaa ngi Instagram yaa ngi WhatsApp Facebook moom dama koo jëlee 24 heures sur 24 da ngay posté ay photo ma bëgg la xam ne leen nag bul jaayoo ci quoi parce que yow jaar nga d'accord. waaye yow lan nga bëgg a wax foofu nga bëgg a wax dama nekk ci face bi di jaay. non exemple laa la jox ndax ni mu amee avantage noonu la amee ay inconvénients yu ci am te boo dee xool le bon bi moo ëpp man. danga ma cee gis ci lu bon. gis nga lii dafa sensible donc war ngeen di ko moytu bu baax a baax. wuy ma coow li jarul muy bari yaa ma joxoon téléphone bi bu dee dafa am lenn loo xamante ni rek daf la ciy déranger ma ko ciy def mën nga jëlaat sa téléphone. da nga xam ne lii jarul ngay expliquer sa téléphone a ngi nii bu dee wóolu woo ma ci mën ngaa jël. Marie dama la takk andi la fii am ci yow confiance moo tax ma bàyyi la fii di dem bitim réew ak ñoom. surfe rek ci Facebook lan moo ci indi débat bi yëpp. waaw mais man sañu mën a digal. ki ngay digal day fekk mu jaar du yoon. d'accord maa ngi jégalu maa la tooñ mais en tout cas bëgg naa nga wàññi Facebook bi rawatina photo yi ngay dugal nga xoolaat bu baax li ngay sol ak ni nga ciy waxal d'accord. dugaloo guma une photo toute nue wala à moitié nue. ah bon yére rek laay def. on le sait xam nga mu bëgg d'accord yow man ak yow ñoo far d'accord su ma la gisee rek damay bëgg jugal nga dugg ci biir defalal ma lekk tey nag moom laax bi laa gën a bëgg mi ngi ci frigo def ko comme ça d'accord te nga bàyyi bii ngay def xam nga sama jot nag. dara ci déranger rek ci li ma ci nekk nga jëlaat sa téléphone. My baby, boy, when you saw it, tell me read why. See you, man, deal, I'm blind, me do fly. Kii sama doom lay la. Namu naa la. Namoo ma. Ci loolu. Moi. waaye namu naa la. Namoo ma fenn. lu bees. naka mu. lu bees kay ngi nii. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. comme gis naa ne maa ngi ci jàmm. yow nag xëy na jot. yaa ma gën a xam. waaw ma loolu. saa yi moom loxo ngi ci soos. waaw gis nga lu may def. ani toom. mu ma laaj ko. ku ma lay laaj. ii ko delloo naa ko yaay ma papaam bu yàgg. yow kañ ngay changé kañ ngay bàyyi. ii fi mu toll nii moom picc
wàcce moom boppam daal nag jàng fu ko neex rek nag lay xat yaa ngi ak say laaf kenn bu nu laajtee instant yi ku may téye ma wax la maa décroché bii xale bu góor bu baax pour man lii amatul ci dëkk bi añ na ci yow lu ne la may defal ça se voit maa jom fan laa ko xamee Ousa Facebook bi dama laa wóolu nag xam nga loolu te dama laa bëgg dal naa ci ah kër jàmbur kan la waay xam naa la Fatou Ndiaye yaa def ñaar ci loolu de ciw lu bees yaa ngi sant quoi waaw gis nga yaa ngi noonu gis naa sa zone mon cœur ça va Fatou kañ nga fi ñëw ñëw naa fi sànq ci loolu maa ngi nii rek nekk ci ay kurti kurti rek Fatou yow gars yi dañoo mer wala yow yaay dàq wala lan la qu'est-ce qu'il y a di bàyyi ma waay man daal maa ngi nii ku ma am tay suba nga bàyyi ma man daal xaw ma lan la waaye nag yàlla def na ne daal fan yi moom ah dafa naa ku baax daal ci lim ma won ah bon waaw waaw man de loolu laa lay ñaanal quoi kooku moom danga may wax rek fan la nekk ma dox ko léegi moom nag nekk fi mais nag ci Facebook bi lañ xamante Facebook waaw ñu waxtaan daal laaj na ma sama numéro ma jox ko ma jox mu laaj mu jox ma numéro moom daal ñu ngi déggante ñu ngi ci jàmm nag man daal damaa bëgg rek nga ñaanal ma daal d'accord Fatou na nga ci def nag ndànk bu baax dëgg la nga fexe nag ba gëstu kooku mooy kan waaw gis nga Facebook dafa sensible dëgg la su meekul photo envoyé ma dafa ni envoyé ma lépp dafay tax nga perte sa dignité moom am na moom te gis nga yéen jigéen ñi lépp lu leen bëgg a xañ seen dignité ak seen personnalité bàyyi leen loolu te téye seen dignité dëgg la ndax tubaab bi dafay wax naan la dignité est la plus grande valeur de l'homme dëgg la moom la dignité c'est l'essence de l'existence humaine dignité mooy lépp dëgg la gëstu ko ba xam nag kan la amul benn problème parce loolu que moom yow suma xarit nga bàyyi ko sama loxo yow sama waay nga ñaar bi mooy waxtaan na rek sa xarit yow ak moom c'est diamétralement opposé dëgg la yow ma loolu sama tissu bi ma la doon laaj àndaale nga indi naa ko kay Fatou mën nga jaay bu la neexee waaw parce que jaar ko dëgg la d'accord mais def ko ci dignité mais kii nit ki su fekkee dafa am jëkkër day xaaj ko lenn li moo ko moom lenn li jëkkëram ko moom dëgg la moom waaye dafa boole li ma moom ak li moom yëpp jox Facebook déedéet kay mu ngi nii def ma rek te digga dong laa ko def ah jant yow en tout cas dorénavant bëgg naa nga waxtaan ak moom incha allah mu wàññi d'accord amul benn xaaral mu sumee ko ñëw ñu ràcc mën a waxtaan yow ñoo faa demante ñëw waa jàng wax na la dëgg de ci lan wax na la dëgg yow photo yi ngay def lan nga koy dugalee ci ay Facebook yow photo yi xanaa moom moo ko moom yow lii man du yow de dama lay wax nag kon li mu wax nii da koo considéré waaw kii ay wax waxuma ko xam nga lu ko jàpp fiir moo moo yey firit sax mënu koo prononcé ndax fiiraange gu ëpp mu naan maa ngi ñëw ñu ràcc moom moo war a ñibbi may nit ñi ñu ràcc moo ma teree lire samay message Facebook nag mënu ma cee teree surfer nouveau modèle yii xaw mooy dugg Facebook di ko xool samay publication yow sax danga koy nam na ma may jàmm ak journam bu sax wax na la dëgg daal My baby, boy, when you saw it, tell me which way. See you, man, deal, problem, me do fly. Someone know my baby, one non yow xam nga lii sa problème moo dama lay wax dara nangoo ma d'accord ati naa ci kër gi sax bëgg moom dégg ma waaye dafa am lu ndaw lu ma lay expliquer man du ma bàyyi yow xam nga bu baax baax dëkk yu bëri ci Sénégal dem naa ko dëkk yu bëri ci Europe dem naa ko kon xam nga ni man du ma bàyyi yoruma xel bàyyi en tout cas gis naa ko waxtaan naa ci ak moom ay yoon te jàppal ni
dootuma ci waxati ak moom maa ko jëlee seen kër andi ko fi ci samay ndigal lay mën ba mu ñëwee ba tey amaguma satisfaction le maximum ci moom xam nga loolu neexul bis bi yàlla sàkk mi ngi concentré wu ci Facebook dinaa xam nag li ci def te yow xam nga ma capable naa lépp su ma nee la dinaa xam li muy wut ci Facebook bi wër na mu gëm ni man dinaa ko xam non bul jaaxle dama koy def ci nànk-nànk dinaa ko prouver dinaa la tegal ni nga prouver naa ko te coodu ji waaw si man la d'accord maa ngi ci kër gi d'accord après yow on fait comme ça non da nga si incha allah allez ciao merci. Someone open my baby one more go wow. So forgetful because so I'm so Est-ce que yow xale bi mar nga bëgg est-ce que yow ndax ma sax di ma nëbb ndax laaj naa la laajal la ñan ñoo fi bëgg de nee leen de mandoon moo fi ñëw de dugg sax sama reeni xol fa la ma yëg ko yaay sama amul ba yaay sama koko sa amul bu amul ma teele sa de ko na rêve ñu ànd dem resto baby I love you yaay ci ma boy boo gisee mu wàcc la fii ci sa bërëbu liggéeyukaay bi mënuñu ci waxtaan yenn yi waaye lu ma la mas a wax ci mari weddi nga ko yow da nga koy défendre toujours comme avocat am dëggal sa waa ji mais en tout cas boobu ba tey maa ngi ci mission bi di ci dox yaakaar naa nag am naa ci réussite bu baax a baax a baax te li ci des yow rek yaa ma ci mën a doxal xam nga nu ma def damaa tëj sama Facebook ubbi beneen Facebook beneen page daal maanaam waaw voilà di ci waxtaan ak moom def ci beneen profil bu bokkul ak sa jëmm yow bu bokkut ak sama jëmm di ci waxtaan ak moom ba sax laaj naa ko ci numéro am ba mu jox ma ko déet waay booy bi xoolal dama mel ni ku koy doxaan ci biir booy bi mel ni ku ma nangul non loolu mënul ne jox na ma numéro am wut naa beneen numéro boo xamante ne bi dama ci ubbiwaat beneen WhatsApp xam nga léegi yow téléphone yi day jël ñaari WhatsApp day jël ñaari WhatsApp waaw numéro bu bees boo xam ne xamu ko xamu ko des fois nag mu vocal ma bëgg ma tontu ko ma ne ko si suñu occupé après ça te ferait signe tey nag moom boo ci jàppul rek affaire bi dana kalaate deal bi dana këpp dama koy woo au téléphone jox la ko man dafa xàmme sama voix te yow xàmmiwul sa voix yow jéem a la waxtaan ak moom ni ko ça va bon fan yi maa ngi gis nga may envoyé vocal waaye tontu ma la maa ngi koy jéggalu en tout cas suma numéro baa ngi noonu li ma bëgg mooy ñu gisante man ak yow point hôtel bu résidence la jox tout court bu wax ji bari d'accord tey moom lépp dina reer ay ba danga may tendre piège ak Marie non xaar ma def comme voilà oui allo kooku soxna Marie oui ça va maa ngi jégalu bu baax nag fan yi yëpp yaa ngi ma yónnee message mais day fekk ma xaw a occupé ba du ma mën a répondre quoi ça va bien alhamdulilah nag coono yi léegi pour gagner du temps dama lay jox Hervé comme ça ñu mën a gisante parce que fan yi am naa repos bu ko defee ñu jéem a gisante mën a toog waxtaan. waaw ok d'accord. mais ba du yàgg aussi. ah d'accord. léegi daje bi fan lay doon aussi parce que dama bëgg mu nekk vite fait et bien fait aussi ah.
amul benn problème yaa ko teree neex. nee naa nag may may tuuti temps rek. yaa ma gën a xam waa ji dellu. waaw mu mën a dëgg loolu. waa ayca kon baax na léegi. kon boo fexee rek yow da nga may rappeler bu fekkee waa ji dellu na da nga may def signe rek comme ça ma mën ko waajal ah. loolu kay xam nga ne du ma ko yaatal. waa ayca kon des na ci yow ah. voilà kon des na ci yow ah. Allez, porte-toi bien. Bien déçu à vos familles. Hein? Merci. Ok, allez, merci. Bye. Ok, merci. Elle a peut-être gagné une bataille, mais elle n'a pas encore gagné la guerre. Man de affaire daf ma xaw a choqué sax tellement. D'accord yow daal ah léegi. le reste on le gère. yow def nga li nga waroon def. waaw merci beaucoup da nga nekk ci ay activités. bugguma la déranger parce que liggéey baa ngi leen di xaaj ci kaw. non man moom bu li amul woon firnde man du ma mus a gëm li ngay wax parce que déjà ba ma defal woon lii Facebook bi dafa toj jamono ji TikTok WhatsApp jëmmi réseaux sociaux yi instant yi moo toj jamono ji. mais léegi fan la nit di mucce kon rawatina sax ñun moodu yi dañu sonn tellement ñun moodu yi mais nag on le gère d'accord yow naa la bàyyi nga continuer. waaw parce que dama am ay raccourcis yu ma war a def kon naa la bàyyi kon xam naa ba fan yi rek ok waaw incha allah. est-ce que yow ndaxoo ma sax di ma nëbb ndax laaj naa la laajal la ñen ñoo fi bëgg de nee leen de mandoon moo fi ñëw de dugg sax sama reeni xol fa laal ma yëg ko yaay sama amul ba yaay sama koko sa amul bu amul ma teele sa de kon na rêve ñu ànd dem resto baby I love you yaay ki ma loo yaay ki ma neexoo yaay ki ma saf man tola fer bi yow la bu ma sañoon mag yow bëgg ji feewa soo bëggee bul di gëstu amul sens ci yow la doof ci yow la love yaa ma tere na la yaay sama baby na su ma la gisule no du ma nekk dara ma tee la bakkan ngeen di jeeb wax naa la waxaat la fii laa la def sa mel ne na buggul mais nan lañu def dama rek nga bëgg ndax man maa sa prince te ñëw da dund ko def li ñu des man loo décidé rek man ci yow la des faale ma brem dinaa ko rees